dootuñu fi génne Sara suñu liggéey bi jaaxaan dootuñu fi génne demuñ Sara demuñ Sara si biir kër gi jaaxaan dootuñu fi génne Sara jaaxaan dootuñu fi génne demuñu Sara demuñu kon nag Sara dale nag jàmm di fay da mu ngay toog may toog dara chéri ñaata ni toog ah dara ko taxani di fay ça va yaa ci jàmm ah elle est rapide bien de la vie ak kanam yi ngay ni wala ngeen may def da ngay def salle bi gàcce moo lay gën a rëy gàcce moo lay gën a rëy doo ko xaral sa waa ji yow. kii doo ko xaral waaw. ah Imaam yow noonu nga ma xaxal. ah waaw moom sax mooy sa waa kay. xaxal ko lu way sawar la. ma ne am ni nga ne yàgg. ak say yu la. Imaam yooyu doy na waaye. non way tax mu dem. kii kan la nii. xam nga moom si kër gi de. mais c'est quoi ces manières là? Donne-moi mes lunettes. non non yan li leen. Bébé dis-le. Il fout de moi ou bien? ñaara. wala si am sa ko dama Il fout de moi ou bien? Jugal. yow sa kër gi daal Eh. waaw fi nekk fii ñëw Wala dafa. Pour la muy toog. Sama jabar. Kii mooy sama ñaari bi. Wala xam nga ko. Eh may ma yow may ma. Xoolee man duma sa morom dafa laa yem ak sa cukkal bu ndaw bi rek leen yow Fatou jànk bi lan lay def fii yow. Fatou jànk bi lan lay def fii. Fatou bu ma fondoo laa wax. Kii kan la. Tàmbali nañ kii mu ñëw. Yoo xamante ne dañuy jógee réew moo tax ñu commencé di exagérer xamal. ah déet kañ la jógee réew ma kaa yi démarré nag. ça va dimbali amoo ndax sa lii toog si kaw na toog si suuf ma ne gis nga man duma sa morom ba nga naa ma sa lii xam nga laa bëgg nga réglé sa tegale bu bari ngay mën a supame. waaw nag. góor nga changé góor nga changé nga dëgg dëgg nooy sama tey maa ngi nii sëñ bi lu toog fii ngeen nekk naa la ngeen jéem a teg loo xam ne amul. ngeen dégg la papa yéen ñëpp la am bàyyi ko kenn ngeen may sëñ mu wax muy wax avant ñu kii xool ñu ko réglé kii mooy ñaareelu kër gi dëgg la yàlla dogal nañu doon pare mooy ñaareel ana aw kee mooy aw sama tànn mooy aw jeex na kër gi bu aay doo sa morom toog yi na neex kër gi neex yéen ñëpp sax ngeen a xulóo ni lan la xanaa sëñ bi tooy ngeen lu daal waaw bu ñu tax dañ ci wax nit ñi mooy yow yosel nga man dama xam ne ko Fatou kañ la nekk nii yow kañ la saa nii yow. jigéen waaw yow saa lii di mel ni coupé may ma dama ñaaw si moom kii ba ko indee ba tey da ngay protéger kii de war a saa yow ba nga indee kii ba tey da ngay protéger moom day protéger ki mu indi léegi. ah kii. sa tànk la kii nga jëlee sa lii jumaale baal ko baal. taxalee may leen ma wax leen bi ma ñëwee ba léegi yéen a ngi nguñu déglu ma xam nga laa bëgg nga déglu ma xaw ma paate xaw ma dem xaw ma tootoo damaa bëgg nga déglu ma sa bëdi réer yi ba ma ñëwee ba léegi la yéen a ngi ngaan ku wax jàpp jox sa moom gis nga fii maa fii ñaare deuxième dame la yaa ngi dégg gis nga kii dama ko jël delloo ko fi mu nekkoon xale laa koy delloo ñu ngi laxal ko ba mu lax man du ma wax ak aawo yu forom xalaa yem la da ngeen réglé jaayoo. mais imam mu wax ak yéen yéen am yàlla. mu ñëw tey kër gi mel nii tey lii lan la. kii moo ñu si ñu war a fay ñàkk yàlla bu ma ñàkk tegi mu fi indi moo. waaye non ngeen di bàyyi mu wax bàyyi wax imam ba daal parce que yëpp yéen
Mam sama gis ngay maame. dafa doy laa sa kàngara sulu. may ma dafa doy yaa ngi may dégg yow mën naa taxaw fi naan booy takk da nga yëgle yow war naa taxaw fi naan booy takk da nga yëgle ba muy takk est ce que moom la takkaloo ji demande nga ndax wax na ko aawam wala wax ko ko gis nga yow dafa doy de. merci yow la merci sa njaboot bii xam nga njaboot Koungheul la xam nga njaboot Canada. yow ngay jàpp di jur rek di jur ba gisee teg ñaareel. waaw diine bi loolu santaane. waaw lii loolu la santaane. léegi kër gaa yi njaboot gaa yi Mohamed moom la ñu yokk. voilà. donc am na xam nga waxtaan ak yéen wax leen lan la maam lan la diine wax ci fan yi. yow saytaane ngay. kon yéen ku ne si réew mi. sëy si lu neex lu saf lu sox waaw. loolu après la. ñaari tànn. loolu après la. lu ñu xoolal. ñu ne ñaare xarit ci jëkkër. wala maa da ngeen di samp ak seen benn pal. lii sax la ñu. yow amul loo wax. yow amul loo wax. après la. wax daal ngay def ba lay faa. yow moom booy xamee kër gi ngay génn si boppam. ak waaw sa doom nga demee sa doom sa doom. loolu moom bu koy déggaat est-ce que mooy dégg nga génn kër gi buy am bul tax ma wax nag bul tax ma sulli la sa ay mbóot bu sa lii tax nga bëgg maa dépassé yaa ngi may dégg bi am moom nga génn kër muy am yow xaw ma ko xamul waaye yow yoo xam ne yaa ngi may dégg yow gis nga yow fii laa lay gis di la muñal di la moom la nit ñi wax may tëj sama li ma yor nga yaakaar ne la yow affaire yi lan la nii dafa doy de su la bàyyi nga nekk fii di taralar yow sa dara doxul nga nekk fii di wax ci kaw nit ñi nii nga wax ni ba pare. waa taxaw gis nga boo motoon sa place du ma diggante aawa ba diggante ñaar gis nga kii nag kii lay toog wala li nga daawal def moom moo koy def. nijaay kii ma lay wooyee mbaam xuux na waaye doo doo gina ko bajo wax ko mu réglé bajoy nag nga jabar du dina ko bajo de